xurum xàq day naka jekk yàlla dimbali na ma heureusement musuma gondi moom ndax benn ay waxam bar na doo xam lu muy wax xadar lay waxe te du waxe xam-xam waaw xam nga nit nag bu dee bëgg te li muy bëgg du bëgge xam-xam kooku dof bu bëgg la te dof bu bëgg nag mën naa gaañ bu la en général dof mën na laa gaañ booy seet sax xarit bu la maanaam ki la noonoo xarit bu noonoog yow mel nil sa xarit moo ëpp njariñ ci yow dof bu xaritoog yow parce que lam lay lor moo ëpp lam lay jariñ yardon la man darahu aqrabu min naf'i karim xurum xàq nag booba léegi li mu wax dégguma ko ndax man dama koy seen nii te naka jekk wax dëgg yàlla bu ma saan taxaw di défendre Sonko sax dawuma ko déglu rawatina bi ma déggee ne day am yu muy wax gis naa nag luñ bind mu leer na ma ne kon lii la wax ndax nee na ñun maanaam ñi bëgg Sonko duñ ay patriote maanaam ay taalibey Sonko la nit ki lu mu bëgg bu ca nekkul taalibe ba mu bàyyi ko taalibe la ca war a nekk nit ki lu mu bëgg da cee nekk taalibe Sonko mooy suñu sëriñ ci politique yaakaar naa Afrique gépp sax est-ce que Sonko du sëriñu politique ci monde bi fi mu ne parce que li mu def kat kenn mësu koo def koo xam ne yow fal nga ay maire fal ay député fal président ci histoire mosoo di ko def kon Sonko sëriñ la ci politique bi ci tege mooy sa jabar sax sa sëriñ la ndax da nga ko bëgg-bëgg boo xam ne dana la wax dara nga def ko jamono yam lay wax dara nga di ko def ak a sonn ci moom boobu ak taalibeem nga moom itam sëriñam nga ndax jamono ya nga xam ne yaa ngi koy wax mu lay def di wéy ci say waaw booba sa taalibe la waaw nit dana nekk taalibe sax ci doom jim jur ndax bëgg loo bëgg rek ab taalibe nga tee ne bu fekkee nar ngaa bëgg dara te nii ko ci taalibe kon bay ba nga faf ko ba Sonko fi mu nekk ni bëgg gi mu bëgg réew mi sëriñam réew mi mooy sëriñ Sonko ndax Sonko ci réew mi lay dox ak lu jariñ réew mi lu avancé réew mi ñun ñi bëgg giñ ko bëggewuñ ko ngir jëmmi Sonko ndax gënunoo taaru xëy na dañuy ëpp xam-xam gën ëpp nu bës waaye teewut bëgg nañ ko ndax bëgg gi mu bëgg réew mi ci la jëlaat suñu bëgg teg ko ci kawam ba tax li mën a am ci askan wi moom képp ko mën a am ci politicien ci askan wi comme Karim Gueye xurum xàq bi naka jekk nee naa man kii ku muy àndal ci combat it mën na laa lor boppam ni muy lore boppam ni la lay lore koo xam ne nag xàmmewut lor boppam ak lor la bay ànd ak moom da ngay ànd ca ànd ba ndànk waaw bari na ñoo xam ne si ne yàlla xam ne ne seeni wax ci la ñuy yàqale Sonko mën nu ko yàqal sax na Sonko dëgg yàlla li mu xas am bu fi amoon sax mu neex la baykat ba waxoon yàlla mu fi yem nag ndax dama bëgg man mu jël réew mi teg ko ci raay boo xam ne dana gën a kawe mboolem réew jàpp naa ko réew moo xam ne am na lépp jàpp naa ne bu tegee ci loxo yi sell rek léppay jag waaw réew moo xam ne ñim li loxo yim tege woon kenn ku ne xam na ne ñoo ko waxal seen bopp juutalante lañ ci nekkee woon aka naan sàngara aka fecc aka mband aka tuddee làmba ki tuddee ay siyaara ki tuddee ay gàmmoo ki màggal rek ay sàmba mbayaan réew mépp ñu tasaare ko dégg nga maam làmb ya gor sabar ya yépp jaaxaan kenn amatul xas di li wàcci leexi kaa nga ki fóori faf di jaani leexi foofu niveau boobu la ndafa yóbbu woon réew mi kon bu ñu demee ba xeex ba mu tege ci loxoy Sonko keneen kuy wax dañ lay génne seppi fee rek donte mosoo cee bokk sax ndax Karim Gueye xurum xàq xam wax dëgg yàlla mos cee bokk xanaa dégg na gars yi di ko tagg naan jàmbaar la ci xeex bi jàmbaar la ci waaye maanaam kuy lor boppam parce que ci ay waxam mënu laa jëriñ dara Karim Gueye xurum xàq moo mën a woote conférence de presse wax ba bàyyi li muy wax daanaka doo ci jëlee yenn njëriñ ndax làmmiñ wa bar na li muy wax doo ko xam moom daal xadari boppam ci lay dox moom waaw léeg-léeg mu gëm lii léeg-léeg mu gëm lee kooku nag daanaka booy ànd ak moom it bu ñëwee da nga naan ko waaw ñëw nga rek bu demee nga xam ne dem nga maanaam daal gaalub dox la du teer ab dox nag mën naa seet gàdd bagage am mboolem bagage yu mu am ak lu mu romb ci yoon wi xot ak pocc lamp xott bi teel bu koy dagg ak xotti seng ak yëpp gargar yi indi ci bërëb na fa gajar ban na dox bi duutu tuxu waaye da ngay xëy rek dem ci meneen bedd gisati ko fa mën naa wàcc ci bagage yi foofa wala mu yóbbaale ko kooku nag booy ànd ak moom da ngay xam ne ki ngay ànd ak moom da ngay xool ni ngay àndee ak moom noonu ma gisee benn waay mi saaga assurance la xawma gaa yi di ko kii kooku mën na leen moom kii moom jërul yedd jërul def dara dafa wérut ñun patriotes yi am nañ ay nit ñu ne nekk nañ ci biir parce que ku woote da nga am ñu ne ku wedd rek xoolal yoonu murit rek yoonu murit tey ji boo xoolee ñi koy présenté di dàq cee wax kenn du ci borom xam-xam ki ci gën a ki naw di ko déglu ci mu di conférence ay toj rek lay wax déggul sareexa déggul dara te nit ñi dañ koy gëm di ko topp daanaka mbay peexa la ëpp kàddu ci yoon yi Mamor Mbaye la ëpp kàddu ci yoon ndax tukkib géej gi nga xam ne suñ Bàmba ba muy dem borom xam-xam yi rek ko war a mën a nettali ndax da koo bindal boppam nee nañ kenn nettaliwu ko Mamor Mbaye koy nettali
tey bu la ko Serigne Cheikh Awa Balla Gueye imam Serigne Cheikh Awa Balla Gueye doon wax doo ko diglu waaye bu la ko Mamor Mbaye doon wax da nga ko diglu Mbaye Peex sax bu taxawoon di la ko yuuxal naan gën jumaa ëppi doo nga ëppi daara moom ngay gën a diglu noonu nag la mbir mi demee patriote yi ba sëñ Tuubaa waxee ne yaa ahlal barri yaa ahlal bahri hujjooli bahri saqaay la dof yaag nit ñaag ñi am xam-xam ak ñi ñàkk xam-xam ak ñi mën a liggéey ak ñi mënta liggéey ak ñi néew doole ak ñi néew doole ak ñi am xel ak ñi amut xel ak ñépp ñëw moo tax il faut mu am mbellit waaw noonu la patriote yi demee patriote yi sama classe yaa ngi nii ci patriote yi bu ëllëgee ñu sànni Sonko ay xeer bu ëllëgee ñu wax waxi dof bu ëllëgee ñu jaxase ko addina waaye teewul moom lépp dañuy ànd ak ñoom rek ñu njekk di leen dimbalaa ci njekk rek mbir mi moom ànd bi daal dañ ko def àndub dimbalante ko darape ñu xam ne darape nga boo ñëwee tey wax lu jub ñu muñal la ko bu ëllëgee ba waxi dof ñu xam ne dof nga ñu daal di jéggi wax ja jàll fi ne lëggee lantal waaye Karim Gueye Xurum Xaq moom wax dëgg yàlla ban ciy ne sax di xeex te jotagul réew mi tëlu nu woon ay waxam waxuma laa bi nga xamee ne wax dëgg yàlla tabarkàlla teg nañ seen loxo waxi Karim Gueye Xurum Xaq mënut a def effet mook juutalu Aïssatou Diop Fall ak Farba Ngom a yam ndax ban juutalantee lan daanu ñun ñëpp ànd daanu agression Maïmouna Ndour Faye deful effet ndax bam ko agressé boppam ndax bëgg a am bës boobu la ñu ànd ak agressé ba daanu duuli Cheikh Yirim Seck feni Cheikh Yirim Seck ak yooyu ma jàmbal mënut a def effet naka noonu it keneen ku dikkit ci Sonko di ci jéem a kii doo ci def lenn ndax Sonko wax dëgg yàlla jamono yi biddiwoom fekk na te yàllaa koy dogal nag du ay seet du ay dara live kat yi ñëpp ak ku bëgg garabu sax ci Sonko ngay dem bu bii nga wax lu baax bu bii nga waxi toj bu bii nga ne sëñ diwa ñaan ba mu génn te kenn du ci lëf Sonko samp bi yàlla la rek kenn mënu ci lenn